أيوة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه من والاه. رضي الله عن أصحاب رسول الله وعن مشايخنا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باين محا من فؤادي حب ليلى وتندمي وداد الإمام الهاشمي المفخم حدا بي حاد العاشقين بذكره رويدك رفقا بالمحب المتيم محمد محمود محمد أحمد محمد مختار حبيب المقدم. ñoo ngi ci salwatu sujun ci dawaawinu sitti. aywa qasida bi li tax ma ni na ngeen ko enregistré mooy njëriñ bi ci nekk te itam dafa nekk munasaba ci weer wiñ nekk nii moo tax ma ni bii nañ ko enregistré mbokk yëpp dinañ ci jot incha allah. bàyyi ne maxa effacé na min fu aadi ci sama xol bi moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam effacé na ci sama xol xubba layla mbëggeelu layla wa tandami ak tandam ay tur la rek yu mu joxe. li ko effacé lan la mu ne widaadul imaam al haashimi. widaadu mooy cofeelu al imaam yi kii njiit al haashimi ki ñuy dàkkantalee al haashimi al mufaxam tamit mooy koo xamante ni ku màgg la. mu ne xadaa wommat na bii ñeel ma xaadil aashiqiina ki nga xamante ni moom mooy wommat dégg nga ñi nga xam ne dañoo bëgg dañoo am amour maanaam lii wommat aji bëgg bi jëm ci ki koy bëgg. mu ne loolu noonu mu ngi may wommat man mu ngi ma wommat man bi zikrihi jëm ci di ko tudd. arab bi dañuy wax ne al mar'u ida ahabba shay'an yaksuru zikrahu. nit ki bu bëggee dara dafay bëri di ko tudd. moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon na ne parce que xasida bi tamit pour ñiy déglu te xamuñu xasida Cheikh Ibrahima Ñas la radiyallahu anhu weeram lañ nekk di weeru rajab waaye tamit xasida bi ci boppam ci mbiram rajab lay wax. Baay dafa wax ne fa waqti wa saa'ati saraftu li dhikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jaylama. samay waxtu ak samay temps yëpp jeexal naa ko ci tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suwaat maa ngi koy tagg wala maa ngi julli ci moom. mu ne ruwaydaka defal ndànk rek rifqan nekkal ku dal ku yéwén bil muhibbi ñeel koo xamante ne dafa bëgg te al mutayyam ku ñu jaam loola itam ci mbëggeel. dégg nga waxoon na ne abal qalbu illa an yakuna mutayyama xalifa garamin bin nabiyi muhayyama. bàyyi ne dafa ne man sama xol bi moom moo bañ ne du nekk lu dul ku ñuy jaamuloo ci mbëggeel Yonent bi. xam nga nit ki yenn saa yi sa xol mooy bëgg leneen ngay puusanteeg moom waaye Baay Ñas dafa ne man sama xol bi moo bañ ni du doon leneen lu dul jaamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko bëgg daal du jaamu ku koy jaamu comme ni ñuy jaamoo yàlla déedéet. mu ne muhammadun ki ñuy wax muhammad mi mahmudun ku ñu sant la muhammadun ba tey ku ñu sant la. dégg nga mu ngi nekk ci maf'ul ak mufaal. ahmadun ba tey ala wazni af'al mooy koo xamante ni moom sant kat la. muhammadun naka noonu tamit ku ñu sant la. muxtaarun ku ñu tànn la. habibul muqaddimi wala muqaddami. habibul muqaddim naam. soppey ki ñuy tuddee al muqaddim mooy allahu tabaraka wa taala soppey yàlla la tabaraka wa taala. mu ne muhammad mi taaha ci turam mi bokk na ci taaha. sufiyankee dañuy wax ne taaha fi'l la ak fa'il ak maf'ul. mooy taxawal ha damir la buy dellu ci xadara bi mooy taha. donc fa'il bi damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. mu ne muhammadu taaha aaqibun ba tey ci turam yi aaqib la tudd moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom moo mujj ñëw ci Yonent yi. wa huwa Mustafa moom moomu ku ñu tànn la. diggante Muxtaar ak Mustafa am na différence. Muxtaar dañuy nekk koo xamante ne dañ kaa tànn ci biir ay nit maanaam ci biir ay mbir nga tànn ci dara taxtaaru shay'an min shay. amal Mustafa fii nii moom da nga koy tànn bi duuni sabab loo xamante ne dara jiituwul. kon Muhammad njëkk dara di am moom la yàlla tànn ba lépp amee itam moom la yàlla tànn. bashirun kuy bégle la. nadirun kuy xupp la. daygamun ayu daygami. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mat la ci mat goo xamante ne moom mooy mat gi gën a matale.
daani woona ma hawal maaxi cofeel ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam assiraaji ki nga xam ne moom mooy leer gi wa inna nii naka man bi zanbiya ci samay bàkkaat maaqulun dama cee ngoy loolu nag waxinu suufeel sa bopp la benn waaye tamit waxinu xutbu la ndax xutbu moom mooy responsable ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaaw mu ne fa man lii bi sullami fan laay amee sullam boo xamante ni maanaam fu mu mën a appuyé wu fu ma mën a cislaayu mu ne rasulun yenent kii yenent la Muhammad daal Muhammadun rasulun yenent la aminun ku ñu wóolu la wa huwa moom haadin kuy jubal la wa rahmatun yërmande la kooku mooy abul qasim moom la ñuy dàkkantalee abul qasim al mansuuru ki yàlla dimbali tursi ki nga xamante ne moom mooy sama yére bi may xare xaw ma nu ko olof di waxee yére bi may xare wa ashumi naka noonu tamit moom mooy xeej yi may sànni su may xeex ak samay noonu waxoon na ne fadal abdu fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa ahmadun lil munadili képp koo xam ne da ngay guuxanteeg man rek xamal ne doo fi fekk ku dul ahmad moo tax mu ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy sama mbubb ak koŋ voilà olof mbubb koŋ la koy wax waaye tamit moom mooy samay xeej yi may sàndi samay noonu mu ne sara dox na guddi dégg nga sara li muy firi mooy dox na guddi subhaana alladi asra bi abdihi gis nga laylan laylan dafa ñëw pour leeral ka ni dox boobu doon guddi la mooy voyage yu guddi mu ne saral Mustafa gis nga bàyyi sax indiwaat na ba tey laylan bi saral Mustafa yenent bi rañaan na laylan guddi wa waafa mu dajeek bi xamsatin juróom yooyu noonu moom mooy juróomi julli yi ko yàlla joxoon ci weer wii ñu nekk di weeru rajab ci weer wii ñu nekk ci bésu ñaar fukki fan ak juróom benn ci guddik ñaar fukki fan ak juróom benn wala guddik ñaar fukki fan ak juróom ñaar bésu ñaar fukki fan ak juróom benn ci bés boobu noonu la rañaan googu noonu amoon ginnaaw ba mu amee fukki at ci li ko yàlla yónni moom yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekkoon ci jamono bu jafe ci embargo bu metti boo xam ne waa Quraysh ñoo ko defoon yàlla bëgg kaa dëgëral teralee ko li nga xamante ne amul ku ko ci jiitu yenent yi ak wali yàlla yi dañuy rañaanee seen ruux waaye koo xamante ne da nga rañaanee jëmm ak ruux loolu xaasatan lin nabii muhammadin sallallahu alayhi wasallam amul kenn ku ko mus a am te amul keneen ku ko mus a am fa mu egg itam amul kenn ku fa mus a egg laa nabiyun mursal wala malakun muqarrab gis nga ba mu ànd ak jibril sax jibril dafa dem ba toll fenn fam daf ko ne wa ma minna illa lahu maqaamu maalum sëñ bi nag di nga continuer sang bi di nga continuer parce que man moom mënatuma ànd ak yow jibril nooy def nii nga ànd ak man ba fii mu ne ko déet man fii laa mën a yem am na ay leer yu nekk sama kanam boo xam ne su ma koy jege mu may lakk gis nga yàlla wax nag yenent bi sallallahu alayhi wasallam summa dana fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem di dem ba kaw amatul kaw maanaam amatoo foo mën a dem inda sidratil muntaha dégg nga romb na raf-raf romb na dégg nga asamaanu juróom-ñaari romb na arsh romb na kursi dem na ba fi nga xamante ni foofu mooy fi soob yàlla pour mu déyonteeg soppeem boobu jaamam boobu mu yenentu bi sallallahu alayhi wasallam moo tax yàlla ne fa awxaa ma yanqeewal abdihi sama jaam maa awxaa li ma ko yanqeewal waxu ko dégg nga am na ñuy wax ne foofu la ahadu ak ahmadu di feeñee parce que maa awxaa miim boobu moom moo ñëw ci ahmadu miimu ahmad waaye moo taxoon Baay Ñas radiyallaahu anhu doon wax mu ne booy dox ci yenentu bi sallallahu alayhi wasallam di dox di xalaat ci moom di dawal say xaatir ci moom da ngay dem ba dootoo gis lu dul ki may ak ki ñu may waaye daanaka benn la mu ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee ci rañaan googu noonu ca la ko yàlla jox juróomi julli mu ne bàyyi na mu ne araj naa ñun itam am nañ mi'raj dafa am al isra wal mi'raj isra bi mooy la fekk mu jógee koo Makka jëm baytul maqdis mi'raj bi mooy ba mu jógee koo baytul maqdis war buraaq jëm ci kaw asamaan yi foofu mooy mi'raj bi aywa asamaan yooyu noonu tamit lu jara dox la ñeel taalibe bi boobaa dina comprendre lan mooy juróom-ñaari asamaan moo tax bu yàlla waxee ne moo ngi ci juróom-ñaari li asamaan bu ñu nit ki foogee ne dafa am benn asamaan boo xam ne da nga koy passé demaat ci beneen bi demaat ci beneen bi demaat ci beneen
mooy que ne tu n'as rien compris parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk na la kaa junj nee na la ba mu ñëwee baytul maqdis fekk na fa yonent yi ñoom ñëpp ci kaw suuf fekk na leen fi ba pare tamit am na ci juróom-benn wala juróom-ñaar yoo xam ne ba mu demaatee ci asamaan yi ku nekk fekk na la fa nga nekk fa jiite foofu noonu war na nit ki comprendre lan mooy juróom-ñaari asamaan te alal xaqiqati yàlla ci juróom-ñaari asamaan la nekk waaye mais nag lan mooy asamaan boo jëlee asamaan bi def ko fële te yàlla ne la maa la gën a jege sa buumu xol yàlla ne la maa ngi ak yow foo mënti nekk yàlla ne la amul fu ñaar di nekk loolu maa leen ñetteel amul fu ñett di nekk loolu maa leen ñeenteel amul fu ñeent di nekk loolu maa leen ñeenteel ba keroog mu ne amul lu ko gën a bëri wala lu ko gën a tuuti lu dul maa ngi ak yéen fu ngeen mënti nekk yàlla wax ne man fàdduwuma boobu boo jëlee asamaan nag nga def ko fu sori yaa ngi nax sa bopp moo tax bàyyi mu ne arajna biha ñun de defee nañ mi'raaj ci julli yooyu noonu wal fadl waaye ngëneel gi nag lil mutaqaddimi dafa ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que bàyyi wax na ne saraytu bi ruuxi aktafi jisma ahmadin fa tamma liqaahun bayna zeyni hunaaliki bàyyi mu ne saraytu bi ruuxi man saraytu bi ruuxi rañaanee naa sama ruux aktafi jisma ahmadin ma dem di dajeeg jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fa tamma liqaahun bayna zeyni hunaaliki mu ne foofu la ñaari daje yi amee dajeeg jëmm ji ak dajeeg ruux loolu nag mën nga ko firee lu bëri waaye loo ko firee yëpp tënkuwut ci loolu parce que jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga ko firee nubuwa dégg nga ruuxu baay bi ruux bi di wax mën nga ko tuddee wilaya ñooñu bañ tacee ci moom mu nekk xilaafatu waaye itam mën nga tuddee ne loolu noonu moom mooy alxilaafatul uzma parce que Baay dafa ne mahaqan zaatu cheikhi zaati wa awsaafi lahu wa awsaafu lahu awsaafi fa kulli habaau waaye tamit wax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne walima la wa ayni lyawma aynu muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ru'ayi lan mooy tee nit ki di uti sama xet man fu mu mënti dem te fekk man tey sama jëmm ji mooy jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay mu ne wa awsa biha moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam conseillé nañu ci julli yooyu noonu inda al uruji kabiran wa aziman jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu allahu akbar waaw Baay mu ne wa awsa biha inda al uruji muakkida naka noonu tamit jox nañ ko julli googu noonu waaye tamit wax nañ ko ci na ci ay ngoyam ak na ci ay ñoñam ngoy moom itam digle ne ay ñoñam nañ ci ngoy mu ne fa fiiha ci julli juróom yooyu noonu yanaalul abdu ci la jaam bi di amee kulla taqaddumi mboolem avancement yi yëpp ñu ngi koy amee ci waxtu yooyu noonu aywa mu ne lahu wa bihi qum warkaan lahu ci moom wa bihi ba tey ci moom qum na nga jóg warkaan na nga def ay ruku tawaadua nga suufeelu ci kanamu yàlla tabaraka wa taala bu boobaa tara qurratan di nga gis luy bégal lil ayni ñeel xol min xayri mun'imi bàyyeekoo ci yàlla mi gën a kawe maanaam bu fekkee ne jug nga jàpp ba sell jublu yàlla tabaraka wa taala ngay sujjuuta ki ruku ngir wàcce sa bopp ci kanamu sa borom mu ne boobaa fa ngay gisee nag neexaayu dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkoon ci ay xalaat yu metti wala tristesse nee nañ kaana iza hazabahu amrun salla bu demoon ba mbir lënt ci moom wala diis ci moom rek dafay julli moom sax dafa doon wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax Bilal naan ko arihna biha ya Bilal yow Bilal noppalee ñu julli dee ñu noppalee julli dégg nga moo tax bàyyi na mu ne ida qumta min baadil wudu'i ginnaaw ba nga jugee ci sa jàpp boo jàppee ba pare murattilan ngay toftalante ci julli gi di jàng alquran di def tartil wa rattilil qur'ana tartila mu ne wa tasjudu na nga sujud min baadi ruku'i ginnaaw ba nga jàppee oom al muazzami pour nga màggal yàlla tabaraka wa taala dégg mu ne la boo ko defee nag laqad tuwiyat anka al masafatu jahratan lemal nañ la kiiraay bi doxoon sa digganteeg sa boroom ci lu feeñ ndax yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajid fi jaam bi di gën a jegee boroomam tabaraka wa taala mooy bu sujjuutee moo tax mu ne tuwiyat laqad tuwiyat anka al masafatu laqad wallahi tuwiyat lemal nañ la anka ñeel la al masafatu
dégg nga mooy distance bi nekkoon sa diggante ak sa borom doonte ne distance amut foofu noonu jaxaratan ci lu feeñ mu ne wasalta jokku nga nag ilal mahbubi ci yàlla mi nga xam ne moom mooy ki ñu bëgg kabbir na nga kabbar wa azimi na nga màggal yàlla mu ne li rabbi ilahi al arshi ñeel na yàlla mi borom arsh shukrun ngir maande mu ayyadun bu ñu dëgëral waaye tamit alal mustafa al muxtaari dégg nga na nekk ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallama ki nga xamante ni moom mooy al muxtaar ki ñu tànn sirri kii sama mbóot al mukattami mi ñu nëbb Baay Ñas nee na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mbóotam comme ni mu waxee feneen mu ne jaaltuka yaa xayral anaami safira mu ne usailuhu maa ngi ñaan yàlla taxqiqa mu dëggal maa kuntu rajiya li nga xamante ni moom laa doon njortu li diini ñeel sama diine wa dunya yi ñeel sama aduna bi taaha maa ngi koy ñaan ci barke taaha al mufaxami mi di ki màgg hadayaaya samay kado taksiru salaati hadayaaya mooy samay kado taksiru salaati moom mooy baril di julli musalliman di sëlmal ala dhalika al kanzi ci koom gu màgg googu noonu al azimi gu màgg al mutalsami moom mooy bi nga xamante ni tam dañ kaa nëbb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maa arafani haqqan ghayru rabbi man kenn xamuma dëgg-dëgg ku dut yàlla tabaraka wa taala qasida bi Baay Ñas daf ciy wax ci mbëggeel bi nga xamante ne am na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit daf ciy wax ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróomi julli yi mu ñu indil ñeel aarif billahi ci lay eggee ci lay jokkoweeg yàlla tabaraka wa taala yàlla nañ yàlla may ñu mën a taxawal julli zahiran wa batinan ci barke Baay barke rasulillah barke weer wi ñoo ngi wax ñëpp bon gàmmu Tayba incha allah yàlla nañ yàlla yóbbu Tayba ak jàmm may ñu màng foofu noonu ay fuyudaat ak ay imdaadaat ci barke Baay ci barke alquran ci barke julli ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته